les internets de la banlieue actu tey ñu ñëwoon fii ci marché bu bees ànd ak suñu cameraman Thioune ak Omar ànd ci ak seen animatrice Ndaya ñu ñëwoon fii xoolal leen lan moo am ci butigu Serigne Babacar Sy bi tabaski de la banlieue. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. ñu dugg ci biir xoolal leen lan moo am ci boutique bi. gis nga fii de mooy bidugu sëñ Babacar bidugu góor yombul tiise ki nga xamante ni maanaam képp koo xam ni ko olof di wax xam man moom damaa mënewul olof noonu dama koo déggul noonu maanaam ko liggéey naan ku daan waali yaane fekk sa dëkk tëggul léegi nag ñun suñu dëkk moo tëgg bidugu sëñ Babacar indi góor yombul tiise. waa gis ngeen kon Mass nee na tur bi nga fàttali ñu ko. mooy Pirxa. tur bi Mass Mbaye. Mass Mbaye nee na Pirxa yaa ngi nii da koy wanteer paquet 20 000 nii nii. dafa wàññee ko sax mais xam nga fii moom boo daajee moom gars yi lu bees la ñuy bañ a gis boo daajee rek du taxaw dañ koy xëccoo. kon client ñi ngi ñëw bu baax. waaw ñi ngi sant alhamdulilah. yaa ngi reede daa mel ni non alhamdulilah ñi ngi sant bu baax macha allah ñi ngi sant bu baax. jërëjëf merci beaucoup. ñu dem xoolaat keneen. ñaaw ñu ngi lay doole ziar Assane. waaw loolu am na. cheveux naturel. waaw. rafet na kay. waaw dama koy wanteer. waaw. waaw ñu ngi ñëw kay. waaw ñu ngi ñëw bu baax. sa bopp bu baax. maa ngi gis sama bopp. bu baax. mel ni poche bi diis na de. non ba mu diisee du tey. li nga fi gis mbaa jot na daal sa xel. macha allah. macha allah. waaw. kon maman Aïda tey dafa ñëwoon fii ci boutique gu Serigne Babacar Sy bi pour xool si fii ay tissus yu baax mais li mu fi gis moom nee na dal na xelam. maman Aïda ban tissu nga wut si woon. Pirxa laa bëggoon. Pirxa nga bëggoon est-ce que jot nga gis façon yi. gis naa yëpp kay. waaw. birig bi daal macha allah loo am. yaa ngi fi soog a ñëw wala tey la. non dama fi ñëw de. waaw dama fi ñëw lu bari. événement màggal événement bu ne dama fi ñëw. waaw c'est la première fois moom. mbaa li ngay xool si gis nga. waaw gis naa ko waaw. sa xel dal na instant bi. instant bi daal kontaan nga bu baax a baax. bu baax a baax vraiment. dafa mel ni boutique bi wuyur na turam. waaw sëñ Babacar Sy Bakary dara maa xam nga moom dafa baax lu mu nekk dafay baax macha allah. waaw prix abordable na moom vraiment. waaw vraiment prix moom kontaan nañ ci lool moo tax ñu ñëw ba fii waaw. maanaam daal lu nit yor bu fi ñëwee dina am. lu mu bëgg ay xale laay wutal nii. ay xale ngay wutal. waaw yi nga jot a gis nii. neex na ma trop vraiment moo tax ma ñëw ba fii. macha allah. waaw Pikine maa ngi jóge Pikine tali. Pikine nga jóge. Mbaye Tall. madame Nia ñëwoon fii ci boutique Serigne Babacar Sy bi di xool si njaboot gi ay tissus mais mu mel ni daal lim fi gis dal na xel parce que kontaan na ci lool. asu maam góor bi maam góor yaatal nu fu nu dem lal ma ñu dàq nu ñu ñëw fi rek maam góor yaatal nu place Babacar Sy bi lu mu bëgg yàlla na ko am ci barke Sëñ Touba Mbacké jàkkaarloog sëriñam bu baax bi nag lu mu bëgg rek ci xiwal yàlla na ko fi yàlla fekk si fi ci place am bi mu yaatal nu kodd yam nu joxangee su rootee ñun ñëpp a di roole macha allah tubaar fakkaar la dara manqué wut lépp a ngi ne gaañ lu mu bëgg fi daal yal na ko yàlla defal moom bàyyi seex la njaaxaanaay rek lay tëddee ku ñëw jaar ci kawam jaal tubaar fakkaar la macha allah lu man ren bu déwénee yàlla man lu koop ci barke Seydina Muhammad ak borom Tiwaawan borom Njaasaan barke borom Touba yëpp nee na jàmm. amiin maman dégg nañ ñaan yi maman. neexut Fatou laa tudd Fa Ndiaye. dëkk marché bu bees. dëgg neexut. maman Fa Ndiaye dëkk marché bu bees client yi ñu ngi ñëw ndax. client yi moom ak seegul nag damaa bëgg nga publicité ko nag nu ñëw. waaw client yi dinañ ñëw léegi maman Fa Ndiaye moo leen di woo dëkk marché bu bees nee na ngeen ñëw ci bagage yi. waaw nu felfelaale sànne ko. waaw ndax ci lii la yaakaar ci leen bëgg. ñu ngi jaay ndax ku yàlla may nga am wér gi yaram rek xëy si incha allah lépp dina baax incha allah
ñu ngi ñaanal borom place bi nag di maam góor mi ñu may ñun ñëpp ñu toog fii te place buñ dem ñu dàq ñu waaye fii lañ toog am fi suñu jàmm am suñu salaam wax dëgg yàlla na tur bi gën a wuyu borom muy sëñ Babacar Sy da baax Malick ba ka rek dara maan aram loo Kumba Caam di waati waawan sëñ Babacar Sy. maman loolu fort na loolu. waa jigéen ñi Getzner lañ gën a jël ci événement bi mu mel ni yeneen genre tissu am na. waaw yeneen genre tissu am na même pirxa bi dañ koy xëccoo pirxa bi loo wàccee du doy njole bi noonu wax dëgg fa yàlla waaw. léegi ban tissu instant bii nii moo gën a. non fi mu ne nii moom Getzner moo gën a dox moom. Getzner moo gën a dox. moo gën a dox moom ci événement bi wax dëgg fa yàlla waaw. léegi wanteer bi commencé na wala commencé. wanteer bi démarré na. barke sëñ Fallou démarré na bu yàgg. maanaam daal lu nit am bu ñëwee fii mën naa am tissu bu ko neex. fii mooy góor yombul tissu rond-point marché bu bees te fii bu maanaam loo bëgg ci xeetu tissu boo ñëwee da nga koy am lu waaye am ñu jaay la. ñun suba si dañuy wanteer da ngay dégg. waaw wan ma tuuti ci ndegay. waaw da ngay dégg gars yi naan karama ko sibili fabili sibili Gambian ar jeew moo ji ngere jeew baba gi léegi gisaane wanteer kam brodé ku doon dem Dubaay ba doon dem Dubaay ñëw na ku doon dem Gambie ba doon dem Gambie ñëw na booy birikama bi ñëw ña ngay xëccoo def leen ndànk wàññi nañu bagage bi góor yombul tissu la aca cum mu mel ni fii lay xewee ci butigu Serigne Babacar Sy bi. waaw. Ndeye Rama ñu ngi lay kontaan ci yow bu baax tey da nga ñëwoon fii pour jaay si wala pour. waaw ñëw rek pour jaay si waaw. daa mel ni yi ngay jaay baax na de. waaw yi laay jaay doo ñëw ma defar la ci ba mu baax. yi moom gis naa ci sama bopp Ndeye. waaw ñëwal ma sàjjal la lu am jom dëgg neexul barke yonent bi. Ndeye Rama. la filaale ibi ba temps moo rek ma ne ko yaay de. am bu ne oy. yaa ma gën a xam nga rek digg sëñ Babacar. dafa mel ni boutique bi wuyu na turu. maa la wax loolu ñun sëñ Babacar la ñuy wër ay taalibe Serigne Touba lañ taalibe Serigne Saliou laa waaye sëñ Babacar dama koo bëgg bay lox. loolu riis na. Ndeye Rama. waa client yi ñu ngi nii rek nag ñu ngi relax nii rek yaa ma gën a xam mooy loolu. waa ñu ngi ñëw ndànk daal di dalal xew. ñu ngi ñëw tuuti rek ñu ngi ñëw. Ndeye Rama ñu xool bagage. waaw déggal yi ana ñaareel yi. Ndeye Rama ñaareel yi la woo de. ana awo wuyul cuun. ana awo yi. Ndeye Rama ay montre lañu laal de montre yu am classe. doy na waar montre yu doy waar. te gisoo ni ma takk jaaro laal fii ay jaaro. dafa mel ni ci nga sàjj nii de. waaw. tourneel nii. waaw gis nga. ñun ay géwal lañ. Serigne Fallou ñu bëggoon a xam yan façon tissu moo fi jotaa. waaw fii tissu yu bees lañ fi jaay mbasin riche super manium gold am na noblesse am na Getzner waaw moom la ñuy jaay fi moom. ba tissu yomb na sëñ. waaw bi gi sëñ Babacar Sy moom xam ne boo ko déggee xam ne dara du fa seer moom waaw fii mooy góor yombul tissu yomb na fi trop macha allah. waaw butigu Serigne Babacar Sy góor yombul tissu ñu ñëw fekkoon fi Serigne Fallou sëñ Fallou mbaa client yaa ngi. waaw client yi moom macha allah waaw ñu ngi ñëw macha allah moom waaw mu ngi dox bu baax. Fallou tissu yi dafa mel ni rafet na de bii mooy ban. super. mbasin riche super manium gold. basin russe super manium gold 3XL moo nekk yii yëpp léegi moo nekk am na yeneen tamit am na tissu am na mbasin riche bu góor am na bu jigéen waaw ku bëgg lu baax moom boo ñëwee fekk ko fi moom macha allah. mais mi ngi dox bu baax instant bi tissu yi ban côté la gën a doxee ci côté góor ñi wala côté jigéen. waaw côté jigéen ñi la gën a doxee moom. côté jigéen ñi la gën a doxee est-ce que yéen a ngi am ay clients yu gën a sori yoo xam dañuy jóge fu nekk di ñëw fii di jënd si tissu. waaw clients yi fu ne la ñuy jóge dañuy jóge Casamance Touba fu ne la ñuy jóge am na ñoo xam ne dañuy commande boo commandé tamit bu la neexee nga toog fi nga toog ñu livré la ko tamit macha allah. Serigne Fallou turu Serigne Babacar Sy bi fan la jógee lan mooy histoire. waaw fi mu jógee moom mooy borom place moom maanaam waajuram bu góor moom taalibe Seex la si taalibe Seex si la judd si la màggee moo tax doom bu mu judd tamit si tànkam nga yow moo tax maam góor mu tamit judd moom it bëgg Serigne Babacar Sy tuddee ko doom tamit moo tax ba mu amee bigit mag mu xalaat nuñ ko tuddee mu tuddee ko Serigne Babacar Sy waaw da ngaa bëgg daal macha allah. waaw mu mel ni foo dem ci Sénégal fekk fa boutique Serigne Babacar est-ce que boutique yëpp benn la wala tur yi moo tombé. waaw bigit yi du benn. bigit du benn am na ñoo xam ne am na yu nekk Maaseng am na yu nekk Géejawaay du benn waaw du benn moom. du benn daal tur yi daal moo tombé waaw kon ci borom tur bi la Serigne Fallou kon est-ce que ku bëgg benn quantité tissu bi bu ñëwee fii mën na ko am. waaw tissu moom qualité boo bëgg macha allah qualité bi yu am na fi baax na yomb na waaw. est-ce que ku toog
këram aussi commandé da ngeen koy livrer. commandé kay vite fait ñu tegal ko si cag-cag mu ñëw doo am benn problème da ngay toog sa kër mu fekk la fa macha allah waaw Jesner moo nekkee ne tamit waaw Jesner ñoo nekk ne le waaw tisi bu bees bu xew bi tamit moo nekk ne le noblesse bi ngay dégg moo nekk ne kee moo koy dagg abu macha allah tisi yëpp mu ngi fi daal macha allah. léegi à part Jesner yan tisi ngeen fi amaat. am na ay magasin riche noblesse am na borode pirxa at marigay ay vaal yooyu yëpp am na at ndole at soie sirgi yooyu yëpp am na. kon client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. waaw ñu ngi ñëw baax kay. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax di kontaan. waaw les amis internet de la banlieue actu la scène des surprises et des grands événements tey ñu ànd ak yéen fii ci boutique Serigne Babacar Sy bi ñëw fii ànd ak yéen tabaski de la banlieue lañ wax. waaw dafa mel ni jot nañ leen a wan li fi nekk ci ay tissus am na ay pirha ay bazin ruche ay Jesner tissu boo leen bëgg rek am na fii njëg goo leen am tamit boo leen ñëwee fii di ngeen mën a am tissu bi ngeen soxla. waaw ñu leen di jaajëfal bu baax di leen wax ngeen xaar ñu ci yeneen numéro yi incha allah dinañ dem ak yéen fu nekk dinañ dem ak yéen ba ci salon yi ci tailleur yi tey ñu ñëwoon fii ci tissu yi xoolal leen ko di leen wax ngeen xaar ñu ci beneen point incha allah ñu ñëw fa ak yéen. waaw ñuy gërëm suñu caméraman Thioune Omar Ahmed sama tailleur. may gërëm sama bopp seen animatrice préférée Ndaya di leen wax sama ñaw bi Ahmed Naar moo fi jaar. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.